dund tamit ndax nit ki si bis bi muy woor di bàyyi lekk di bàyyi naan yi ñu ko tere lépp mu teg ko fi dafay yëg ni moom léegi doomu aadama la buy dundandoog ay doomu aadama yi mais doonatul rab woo xam ne day dund ci sharia tëraliinub àll nit ki su bàyyee ayu boppam nga xam ni yonent bi saasam daf ni la koor wiqaay la junna la comme ni ma ko waxee woon mu ne su kenn ci yéen wooree bu mu caaxaan bu mu fo su nit ñëwoon bëgg a xuloog moom baa bëgg a saagante moom wala bëgg a xeex ak moom it na ko ni man dama woor ñaari yoon xam nga kii wax loolu kon moom mi ngi bàyyi xel ni moom waratu la def benn ay dafa war a moytu ay kon boppam moom mu fekk dafa gal boppam ayu boppam waaye société bi muy dund tamit bu demee ba dootul xeex ak kenn dootul xuloo kenn ku bëgg a xuloo moom mu wax la ni man damaa woor du jàppanteeg yow kon fegal na société bi aw ayam kon koor googu nag nga xam ne day yóbbu nit ki mu nekk doomu aadama jaamu yàlla bu baax bu wiiw boo xam ne day téye ay boppam téye fegal nit ñi tamit seenu ay kooku mooy taqwa bi nga xam ne moom la yàlla di wax ci koor gi ci la'allakum tattaquun ndax su ngeen ci jógee ngeen ragal ko yàlla maanaam bu fekkee ni waxoon nañ ca xadiis yi passé ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahla fa laysa lillahi xaaja fi an yada taama wa sharaba bu fekkee ni ay caaxaan ak i mbóoranteg yooyu yëpp bàyyi woo ko yàlla soxla woowul ngay bàyyi sa lekk ak sa naan kon li ñu bëgg mooy ngay koor goo xam ni yàlla dalaa bàyyeeg moom koor yàlla dafa bàyyi jaam rek koor kenn ku nekk ci noonu bi ngay woor mën ngaa am nga jamono ñoog mën ngaa wéet lekk am na jamono ñoog mën ngaa wéet naan te kenn du la gis ku lu yàlla bàyyi xel googu ngay bàyyi xel ni yàlla mi ngi lay contrôler te moo la ko sant te mi ngi lay gis mënoo def lu ko ump nga di ko bàyyi xel loolu day def ci yow muraqabatullah te muraqabatullah nag benn la ci ñeenti jéego yi ñuy jaarale bakkan pour yar ko pour mu nekk bakkan booba yàlla gërëm yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya comme ni ma ko jàngee léegi ci julli gi bakkan boobu ñeenti jéego yi ñu koy jaarale muraqabatullah da cee bokk mooy bàyyi xel yàlla bàyyi googu nga bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala xam ni moom mi ngi lay bàyyi xel inna rabbaka labil mirsad sa borom ab contrôleur la day bàyyi xel nit ki te mu wóolu mënoo koo def lu ko umpu nga bàyyi lekk lim la tere lépp te moom rek mu tax kon yow yaa ngi am muraqabatullah te muraqabatullahi googu nag dafa baax ci bépp jaam moom la sama góor gi wax ala raqibil mawla al muhaymin sayyidi fa ni'ma muti'un lil xabiri raqibu mu ne ey ma ne na nga bàyyi xel yàlla fooglul yàlla yow sama waa ji mu ne jaam bu nangoo topp yàlla tey bàyyi xel yàlla day jaam bu baax lay doon loolu muraqabatullahi boobu nag mooy def ci yow taqwallahi nga xam ne da ngay dem ba kon li la yàlla tere bàyyi nga ko fi ndax xam nga ni mi ngi lay bàyyi xel ca ngay jóge am kersak yàlla di la bàyyi fekkate ci lépp loo xam da koy bañ doo too wor doo sàcc doo fen doo jëpp jikko yu bon yooyu yëpp nga teg ko fi suuf ndax lan bàyyi xel rus ngaa defati di ko nekkati di ko def sa borom subhanahu wa taala di la ca fekk moom mi la ko tere woon te nga xam ni dédu la su boobaa nag nga nekk nag ahlan li muqabalati ridallahi subhanahu wa taala nga nekk ku mérité maanaam recevoir ngërëm taala loolu mooy taqwa ni moom la yàlla dig ci koor gi kum tattaqun moom ci jógee ci koor gi kon woor ba koor gi egg nu jóge ci danoo xam ni yàlla alhamdulilah yàlla jéggal nañu suñuy bàkkaar màng nañu yiwu bëree bëri fa tabarakallahu lan ca war a def ginnaaw gi nag mooy jéem koo téye ndax fexe ba loolu doo rëcc loolu mooy taqwallah gi nga xam ne yàlla dig nañ ko parce que taqwa mooy imtithaalul awamir wajtinaabu nawahi topp santaane yàlla te bàyyi ay tereem bi nga jógee ci koor gi rek boo amee taqwa loolu ngay def dootoo ko bàyyi parce que dangay fexe ba